Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن والاه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yi nga xamante ni tabaarakallahu yàlla def nañuy seetaan Mediapolis ñu ngi leen di jaajëfu di leen ziyaara di leen nuyu tamit di dalal télé bi ci jàmm télé bi nga xam ni tabaarakallahu sëriñ Arouna Ndiaye moo fa nekk ak njaboot gi muy àndal di liggéey boo xam ni Sénégalais yépp dañ ciy gis seen bopp muy télé boo xam ni bokk na ci seen yi nga xam ne ñoo gën a mën a jox askan wi li ñuy soxla kon yàlla na yàlla barkeel seen liggéey te dooleel ña fa nekk ni ngeen def it du tey la njëkk ndax ku xam àdduna xam histoire xam ni fa tabarakallahu métier journalisme depuis yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye loola yeneen jataay la loolu dañ ko doon ubbee rek comme yàlla dafa dogal ñu nekk ci weer woo xame ni mbooleem weer yi yàlla bind yépp weer wi mooy seen sang bu fekkente ni bés yi la bés yi yàlla bind yépp aljuma moo ci gën waaye altine mooy sangu bés yi ni weeru koor nekkee sangu weer yi noonu la altine nekkee sangu bés yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee sangu yonente yi alquran noonu la nekkee sangu téere yi foofa am na ay laaj yoo xam ne ni ulamaaw yi danañ ci taxaw dëgërlu si waaye comme taxuñoo jóg danañ ci dellu si yeneen jamono insha Allah weer wi nag 2 fukki fan la ak juróom-ñeent wala 2 fukki fan ak juróom-ñett nga fay wala boog fanweeri fan bu si nekk mën naa nekk si yooyu benn ñu séddale ko nag ñetti cër sariya jàngale ni awaluhu rahma mooy fukki fan yu njëkk yi yërmande yàlla rek la yërmande yàlla nag bu si jaam bi nekkee la tax ñuy yërëm ko dafa am fa muy tege mooy lan awaluhu rahma fukk yi yërmande la yu njëkk yi wasatuhu maghfira fukk yi ci digg bi njéggalub yàlla la wa axiruhu itqun min an-naar fukk yu mujj yi dañ leen di goreel ñi dem safara ñi nga xam ni safara lañ leen waroon yóbbu ñi dem safara dañ leen di goreel ñu dem àjjana kon weer wi ëpp naa bañ woor mais nag dafa am ay mbir yoo xam ni soo ko ci duggee yii ñu wax au lieu kon yàlla fay la ci problème ngay am te loolu dafa jar a bàyyi xel xam nga wax naa ca waxtaan wële ni boo dee woor doo ko teg ci il faut bàyyi diw nee ma wooral doo ko teg ci il faut sëriñ diw nee ma wooral parce que bàyyi diw ak sëriñ diw ak bàjjen diw kenn moomu ci weer wi
ma ne gaa ñi dalil ala zalika mooy maanaam preuve si loolu mooy fii Sénégal tollu ñu dëgmal am lu ñu dëgmal si suñu kanam muy jongante seet ku ñuy dénk réew mi fi ñu toll bari na si ay xale yoo xam ni ka ñu wax ni moom la ñuy xaar si weer wi xaaruñu ko ci wate bi c'est la vérité ñu baree ngi fii tey bu woor jotee ñi ngi xaar sëriñ bi woorloo leen wala boo kilifa sàngam jox leen ndigal te tey fii réew mi toll seen leader politique bi ñuy wateel xaaruñu si ndigal sëñ bi c'est la vérité loolu moo nekk fi Sénégal lan moo tax maanaam ndigalal yàlla nga siy xaar nit te sa ndigalal bopp xaaroo si nit benn mooy su takk soxna jotee xaaroo sëriñ bi yaay xool xale boo xam ni wér na ni kii sa seytaane pire la nga lijjantil ko nànk sa bopp nag sëriñ bi du ko yëg de man nag ragaluma pour toujours rek li may wax parce que duma la wax mukk xaala sama bopp yàlla nee na yonent bi nee na rek boo bëggee soxna xale bi ngay wut sëriñ bi du ko yëg yaa koy toppatoo muy benn boo takkee soxna si boppam booy noos yaag moom doo si xaar ndigalal sëriñ bi booy wut liggéey ba am ko buñ lay fay xaalis bi xaaroo si ndigalal sëñ bi lépp lu mu doon nit ki am ko muy bëgg-bëggi boppam mu wér que ni lii daf ko arrangé daf ko war a wut amul ku mu siy xaar waaye nag bu ñu nee yàlla santaane da nga am koo ciy xaar loolu du lislaam fànn boobu nag boo si wooree koor gi doo si am fayub yàlla non seulement da nga si am bakkaar parce que alquran dafa wax ni fa man shahida minkumu shahra falyasumhu boo demee ci suratul baqara da nga fay fekk loolu dafa wax ni képp koo xamee ni seede na seede la wax waxul fa man raa ku gis weer waxu ko de alquran waxu loolu image bi nag day dem un peu partout ku gis fu ko saree waxee ñëwal fa man shahida la yàlla wax ku seede seede mooy lan toog nga waa Média Plus responsable bu mel ni Arona wala kenn jóg wala téléphone nee la weer yu feeñ na nga xam ni Arona jullit la xam nga ko amul damay xaar sëñ bi amul damay xaar baay diw li ngay def mooy nga woor bu la fekkee si jamonoy bëccëg fekk 10 heures passé na jàppal bu la fekkee après tisbaar jëm tàkkusaan nga yëg ko jàppal kooral continue la nga jot a lekk aayul mais su weer wi jeexee bés boobu da nga koy fay waaye woor gi nga woor nag te dese ay heure moo tax nga war a dog la muy tekki mooy yow mi def loolu gëm nga yàlla ñetti fukk yi ma wax bokk na si ku yàlla di fay lu mel noonu mooy mbokk moomu waxul fa man wajada ku daj weer wi ak loxo su ko waxoon kenn du woor amul kenn ku martabaam àgg fii nga tàllal sa loxo làmba weer wi amul moo tax suñu borom waxul loolu yërmandee tax waxul fa man yaxasa ku yëg ku ko sentir sa yaram ni yëg nga ni weer waa ngi dox feeñ na mënoo xam ni kii feeñ na waxul loolu kon yërmandee tax mu teg loolu waxul fa man wajada ku ko jàpp mais dafa ni fa man shahida waxul fa man raa bu ne ku ko gis ñi nga xamee ni seeni bët baaxul wala ñi seen bët am problème mënuñu ko gis kon ñooñ duñu woor waaye dafa wax ni fa man shahida minkumu shahra falyasumhu benn jullit bu la nee weer wi feeñ na wooral kooku la ñu wax ni fay yi moom lañ koy fay waaye kilifa gu toll ni Arona Ndiaye nee la weer wi feeñ na wala kilifa gu toll ni Serigne Mbaye Cissé wala Serigne Aline Cissé nee la weer wi feeñ na nga lànk ni doo woor yaa ngi xaar bàyyi diw boo wooree amoo koor defe naa loolu dégg nañ ko moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu'a bari na aju woor joo ko xam ni ma ngay oor waaye xam nga kooram bi lan moo ko signal xiif mais amu si yàlla lekk ak naan nag sëñ bi ni mu neexee bu ñu la ko teree nga nangu koo def kooku ki bind nit ñee tax waaye su fekkee da nga koy bàyyee def ngir ku ñu bind comme yow kooku mooy laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq boo demee ci Laxdari loolu lay wax ak mooy la bul topp mukk mbindeef bi nga xam ni mbindeef la ci yow ngay mbindeef si moom ngeen bokk ku leen bind nga koy topp si loo xamante ni si ak mooy yàlla la kooku benn la ba ca des mooy inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadana 600 alf atiq min naar juróom benn téeméeri junni nit yàlla dana leen goreel bés bu nekk
guddi gu jot ci weeru koor juróom benni téeméeri junni nit dana leen goreel ñu waroon dem safara ñu dem àjjana bés par bés li tàmbalee benn ba àgg ñaar fukk ak juróom-ñeent wala li tàmbalee benn ba àgg fanweer ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla foofu la yem mu ni déedéet fa ida kaana axiru leyla attaqallah bi adada man mada dernier jour bi dafay totaliser 1 ba 29 mu tibaat lu toll noonu yow nga sàggan ba tibaale wuñ la am nga problème kon bokk na si tax nga rate tibb boobu mooy di si xaar ndigal te benn ndigal rek moo am si koor gi mooy ndigalal yàlla beneen bi mooy parfois nga gis ko woor def ay mbiru boppam nekk ci yu kenn xamut nekk ci reewande rek ñeme naa dog may doomu diw wala ba ni tàppit dog kooram si tay ko ne bi ni am nga problème ñu ni ko ban problème mu ni man aftara yawman min ramadana bila udhrin lam yaxdi siyaamu daaruhu wa insaamu boo dof-dofloo di reewantalu ba dog benn bés ci koor gi même bu koor gi jeexee boo doon wóor sa giiru dund bés boobu noo ko fay ndem reewande rek moo tax nga tey dog kon lu jara sàmm la koor nag dafa am farata am sunna comme ni julli amee farata am sunna waaye nii ñu ko xam waaw koor am na farata am sunna ni julli amee farata ki sunna ndax boo demee ci téere bi daf lay wax ni dafa def alaamatul istifham dafa def benn laaj mu ni ma maana shahru ramadan weeru koor mooy lan nga ni al imtinahu anil akli wa surbi tula nahar fi jami ayami shahri ramadan min kulli sanna c'est très facile réponse bi soriwul jàngal rek da ngay jàng rek weeru koor mooy lan nga ni weeru koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan ci diiru bëccëgu weeru koor yi ci at mu koor ñëwee loolu la léegi nag taxawaay bi farada aleykum siyaama ramadana wa sanantu lakum xiyaamuhu yàlla dafa farataal woor weeru koor yàlla dafa farataal woor weeru koor farata gi mooy lan bàyyi gi ngay bàyyi lekk bàyyi gi ngay bàyyi naan loolu farata la ci weer yi bàyyi lekk gi ngay ñàkk lekk bëccëg ak ñàkk naan gi ngay ñàkk naan bëccëg loolu farata la wa sanantu lakum qiyaamuhu sunna gi mooy taxaw gi nga fas yéene taxaw dakk ci woor weer wi taxaw dakk woor weer wi taxaw am pasteefu woor weer wi li waj ilaa imut laxal lu sa bët warul xool nga bañ ko xool lu sa làmmiñ wartu tudd nga bañ ko tudd amaa jëmi nopp yi nag mënoo ko tëj mën ngaa dégg lu la neex mën ngaa dégg lu la naqari mën ngaa dégg lu xaraam mën ngaa dégg lu dagaan waaye fu mu la dabee waxal astaghfirullah kon farata yi mooy bañ a lekk ak bañ a naan waaye sunna yi nag mooy pasteef gi ngay am ci taxaw def ko mu ni su fekkee taxaw nga ci def ko rafetal ko seetal ko bàkkaar boo ma sa am dañ koy génnee ci yow ba mu mel ni bés bi nga juddoo ci sa way jur kon loolu jar naa def ak pasteef dégg nga de ñu ndax loolu rek mooy fay bi mu ni ëpp na loolu aroona nit ki su wooree ren koor gi jeex déwén nga ñëw fekk ko mu toll fi mu toll woon ci taqwa muy ragal yedd ko xam ni woorewul nañ ko ko waxee koor dafa am benn médaille buñ la ciy jox médaille boobu benn diplôme la mooy lan mooy diplôme ragal yàlla yàlla moo ko wax ci alquran kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun waaw ñun yàlla la wax yàlla ñun ñoo bind weeru koor wàccee ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ñu ko bindee woon wàccee ko si yeneen yonent yi jiitu woon lan lañ ci jublu su ngeen kooree bu koor gi jeexee ngeen am diplôme ragal yàlla boo si génnee boobu diplôme nag à tout moment fu ñu la fekk war nga taqoo ragal yàlla da nga war a nekk almuttaqin abadan waaye bu fekkee bu koor gi jeexee nga delluwaat say caaxaan delluwaat say mbirum saay-saay kooku koor amul benn bénéfice boo xamee ni def na ko si yow
mu des nag beneen bu gën a yéeme léeg-léeg nga dégg ko woor ba yàgg mu juum naan ndox wala mu lekk wala mu def safaan mu ni seytaane la ma ni tooñ nga seytaan yonent bi wax na ci xadis ni isaa jaa ramadan weeru koor su ñëwee futixat abwaabul jannati dañuy ubbi buntu aljana yépp wa xuliqat abwaabu naari ñu tëj buntu safara yépp xanaa loolu neex na wa sufidat shayatin ñu yóotu iblis takk ko ak ay chaîne ba du man dugg ci kenn pour indil ko problème kon ku ci def erreur yaay ci iblisu bopp loolu rek la bëgg a wax. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.